bismillahi rahmaani rahim auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi dawi ridwani wa tamkin waj'al kalaami raashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida saddid lisaani nawwir janaani saffi amaani wa zid baraa'i mbokki jullit yi fi teew yëpp mbokki taalib yi fi teew yëpp ñu ngi nuyu ñu fi teew ñëpp kenn ku nekk ci saw tur ak ci saw sant bu ñu ko mënoon kenn ku nekk dañ lay fekk fa nga nekk ñu jox la loxo ngir jëmmi Sëñ Tuubaa bi ñu fi dajale man ñu ngi leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. tawfeex ju mel nii xasida moom buñ ci duggee duñ fa ñuy fanaan ñu koy tënk rek ndax xasida mooy ki wuutu Sëñ Tuubaa ci taalibe yi kon murit bi war naa xam lan mooy xasida war naa xam dayoo xasida mooy lan war naa xam xasida lan la représenté par rapport ak murit bi ndax xam ngeen ne Sëñ Tuubaa bu bàyyiwutoon xel xasida yi ndax dem na ba jam ay jimbi jamono ni mu daan yare taaliba yi di am ñu muy defar ñuy defaree xamoon na ne jamono dañoo àgg foo xam ne loolu mën naa dem ba mu xayow jafe waaye ci suñu tawfeex ci ndimbal bu ñu dimbali mu jël mbootu yooyu mu daan def di ko defal boppam def ko ci biir xasida yi nga xam ne kii jàng xasida te di ko sellal te muy dëgg ci moom te teewlu sëñ bi xasida mën naa dem ba doon sayxu tarbiya ci moom mën naa doon dem ba doon sayxu tarqiya ci moom mën naa dem ba doon sayxu tasfiya ci moom waaye nag bu ñu waxee yu yëpp lay tax mu am njariñ mooy pas-pas lal ko ndax pas-pas moom lu amul nit ko du ko mën njariñ bala nga xam pas-pas am njariñ nga jëloon sa mbubb di ko ñaw te wëñu te fasoo catu wëñ nga booy ñaw ba noppee booy rocc mu lay topp ndax fasoo ko pas-pas yi noonu la demee ci murit bi ma wax ne sax ca jullit bi ci jullit bi xanaa dafa rawat nag nit ki bu ñuy tudd xasida bu ñuy wax xasida murit tax ñu koy wax ak jullit bu ci bëgg a jariñoo kon nag comme suñu borom defal nañu ci Sëñ Tuubaa defal nañu ci ndimbal suñu borom mbootum xasida yii mën a weccu sëriñ boobu kon war ngaa xam li ngay jàng lan la ndax sëñ bee ko wax li mën a weccu sayxu tariix ci murit bi sëñ bee ko wax wajal ishaaraati ka cheikhi tarbiya wajal ibaaraati ka cheikhi tarqiya nee na suñ borom maa ngi lay ñaan nga def sama xasida yii ñu mën a wecc sayxu tarbiya te sayxu tarbiya ni mu amee doole ci nit ki bëgg àgg ci yàlla ngay jàng xasida di ko sellal di ci am pas-pas bu mën a wutu sëriñ boobu kookul war nga xam lan la ak dayo bi mu am suñ waxaat kitaabati qaaimatu maqaama cheikh muraqin yahabul maqaama sama xasida yi dana taxawaayu cheikh muraqin boo xam ne day maye ay maqaama yu kawe
suñ borom. kon nit ki wat na taalibu murid bi bu bëggee ma xay mu kawee ci boromam gannaaw ba mu nangoo jaamu yàlla, gannaaw ba mu rafet ak taalibeem, gannaaw mu jël xasida sellal ko di ko jàng te yàlla rekk tax bañ ko booleeg dara, xam ne lii waxi Sëñ Tuubaa la. te waxi Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall dañ ko yàlla fayal daana wax ne alxuraan waxi yàlla la, xasida nag wax ak yàlla la. wax yàlla ak wax ak yàlla. kon booy wax ak yàlla war ngaa waajal sa bopp ba bu ñëwee te donte doo ko gis nga xam ne ñëw na. kon xasida moom ab taxawaayam ci murit bi murit war na ko xam te jox ko ak xam, ndax mooy liggéeyam sëñ bi nag. Sëñ Tuubaa li liggéey bi rëy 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 liggéey bi mooy xasida yi. ndax neen bi ma jógee di wut yàlla bu ma amee xel rek ba ma ràññee sama ndey sama càmmoñ sama ndey sama càmmoñ rek laa jóg ngir wuti yàlla. xëy na ba mu koy wut fu mu jàpp ne yàlla nga fa rek wala nu mu ko mën a wute rek mu wute ko noonu, waaye mu dem ba xam ne nag am na loo xam ne moom ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko mën a amee. yonent bi nag pour nga am ca yoon wii nga mën a jaar mu xam ne yoon wi dëgg-dëgg mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moom la naan ba ma jógee rek sama yitte jëpp mooy ma xam yàlla. walam azal munsu aqibtu taaliba ma arifatan billahi jalla. ba mu jógee damaa jóg rek ngir wuti yàlla, ngir xam yàlla. di wër rek ku ma dégg ñu ne ku baax la rek boroom xam-xam nga ma dem ci yow ngir sàkku yàlla moomu. fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya. ma jóg nag ku ma dégg ku baax rek ma jóg seeti ko, jàpp ne su ma demee mën na ma am lu ma bëgg. waaye ma dem suñu borom dem ba xam ne rek suñu borom dimbali ma xam ne yoon wu baax na lool, waaye du yoon moo tax a jóg. dama bëgg dëgg du luy ma moo koy may. dama bëgg dëgg yi liggéey yonent bi moo koy may. te liggéey bi nag mooy xasida yi. moo tax mu ne ba ma demee ba xam ne loolu du yoon nag xattan saraftu aama jaysi ila xidmati xayril aalamiina fil ulaa. 1313 nag laa jóg xam ne lii may def du yoon la ma jóg nag xam ne yoonu dëgg mooy liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te liggéey bi dëgg nag mooy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ko kañ ak la mu bëgg ma necca la mu bëggul oma abaahu yaa baahu oma yaa abaahu mooy ñaari baat yooyu. oma abaahu yaa abaahu oma yaa abaahu abaahu la mu bëgg rek laa bëgg, moom it la ma bëgg rek la bëgg. mu dox ci diggante ñaar yooyu. te loolu daa am lu koy maye nag dem ba yonte bi loo bëgg loolu yonte bëgg, la nga bëgg loolu yonte bëgg, loolu du caaxaan. te nee la ko may lépp nag mu ngi ci xasida yii. moo tax mu def itam yëpp nag ci xasida. dem ba xaaj atam mi ñaar juróom-benn weer yi tagg juróom-benn weer julli. salaatu sitta watxi sitta taatihi batta maati say amul beneen liggéey. dem mu jógee ne bëri rek nekk ci loolu wuti yàlla.
dem ba àgg ci yàlla nag suñu borom ne ko fii nag bala nga fi agsi am na foo war a jaar nee na mu tegtalaat ba yonent bi sax moo xam ne mooy buntu ba ma jaayiwaat laxasuwaat xam ne kon li ma bëgg mën naa ko am comme li ma bëgg am mën naa am rek moom mën naa am dinaa ko am xam ne kon suñu borom ci moom moo tegtal suñ moo ko tegtal yonent bi xam ne waaw dallani yàlla ala xayri wara suñ maanaam ci boppam moo tegtal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma yi koy liggéeyal di ko liggéeyal ba moom mu jàppaat ci sama loxo ni ma nañ dem ci ka nga xam ne du jeexal dara ma joxaat lu ko ñaari loolu jàmmate diggante boromam diggante yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon li ñu bëgg a wax rek mooy nit dayoo xasida dayoo bi mu am nga xam ne xasida boo koy seet xaaj yu bari la am na ci xaaj yoo xam ne julli si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek la ko féetale am na yoo xam ne tagg ko rek la am na yoo xam ne tudd yàlla la am na yoo xam ne ñaan la am yoo xam ne sant yàlla la am yoo xam ne sax jihaad la bu nga koy def jihaad la ci jublu woon xasida tagg yi moom ñëpp xam nañ ko dara jiituwu ci nag jazbu mawaahibu muqaddimat te ñett yooyu am na ci benn ku ñu wax sëñ Moodu Gelongal boobu sëñ Omar Mbàkke mu sëñ Mbàkke Kajoor la dégg naa ci benn doomam mu ne sëñ Moodu Gelongal daana wax ne am na bis am lu mel luy wax ak moom lu mel ne wax yi du wax ak moom xam naa da ko wax ne waaye lay wax ak moom lu leer nañ la moom ne mu ne kàddu gi muy digg kàddu gi naan ko na nga xam daal ku la may jaayee maqaama ak maqaama lu mu rëy rëy yow xaar ko ci ñett yi jës bu waaye bu muqaddimat maqaama mu yàlla mu nit mën a am ci yàlla boo saxee ci ñett yi te sellal ko mën ko ci am waaw nee na maqaamu la mu la waaye mën di jaay na nga ko jënd yow ci ñett yi rek te sax ci te sellal ko muy jës bu mu waxi muqaddimat mooy xasida tagg yi bari na boo ñëwee si xasida ñaan yi bari na yi nga xam ne julli ci Yonent bi la koy def julli ci Yonent bi la ko wax bari na lool mën na su ko lim waaye boo ci tuddee rek Mafatihul Bichri Taysirul Asir Jaalibatul Maraaxib muy daj dëpp ga nag Jaalibatul Maraaxib nga xam ne maraaxib moomu sëñ bi mu ngi ciy ñaan bay ñaan ki koy jàng dem na ba di ko ñaanal naan yow suñu borom wa hab li man yaqra'uhu aw yaktubuhu xayral munaa yaa man atatni kutubu maa ngi la ñaan yow suñu borom tabaaraka wa taala kiy jàng téere bii maraaxib lépp lu mébét ci àdduna rek ak àllaaxira na nga ko may xayral munaa te lu muy mébét kat mën naa moom la muy mébét xëy na du la gën waaye yow na nga ko soppi muy la gën te defal ko ko mu nga ca waxaat itam naan ko wahab li man xafidahu aw xasala bi ay wajhin bin nabii amala taxa te Sëñ Tuubaa daf ñoo dimbali ndax boo déggee mën a suñu borom na nga ma ngi xasida gi na nga may ku wattu xasida gi ku ko mokkal wala sax mu ne de waxuma mokkal sax waaw waxuma mokkal sax aw xasala wala mu amal xasida gi amal gi nag moo xam da ko bind nit ñi di ko jàng moo xam daa fekk bi ñu bind mu mool ko moo xam
moo xam nu mu ko mën a amale daal yaa xam nu mu ko mën a amale xam nga bu ne woon sax mayel ki ko mokk rek mën naa mu xaw a jafe ndax xasee gu tuuti ndax tuuti wut mën naa mu jafe waaye mu xam ne loolu xëy na day jafe mu yokkute nag aw xasala defal ku amal xasida gi rek moo xam da ko amal denc ko ci gaalam wala da ko bindulu wala da koo jënd wala noo xam daal moo xam nu mu ko amale rek na nga ko may dem bëgg mibitam moo xam lan la na nga ko defal mibitam dem ba naan ko wax fii wóor li xaari ihi te njëggal suñu borom mooy lépp te li yéeme mooy ñaan ak suñ Tuubaa la ci yéeme mooy suñu borom da koo nangu nopp doo ko ñaan moo ko wax de wa annahu jaala ma katabtu kama katabtuhu wa ma kadabtu waaw la ma bind ñaan ko suñu borom la ci yéeme mooy na ma ko bindee ñaane ko wala waxe ko rek na ko suñu borom defee xarafan bi xarafin waaw na ma ko bëggee rek noonu la ko suñu borom defee kon foofu la raw ñëpp ndax gaa yi yàlla dañu daan ñaan yàlla day xaar ba mu ñaan ba ñaan ko mu doog leen may kii ne danaan ko may naa la ba noppi ñaan ko na ngir ay teggin xamaat si nag mu noppee ci xasida ñu xamaat kan moo def xasida ak la kan mooy kan ci suñu borom nag kooku muy Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne lu wàllu yu rëy lu ma xamam rëy kawe nee na boo ñëwee rek jëm suñu borom man fa nga may fekk ma toog boo xëyee man daa fekk ma gont boo gontee ma fekk na mu xëy si suba sa kon ñu fa fekkante kon moo nga xam ne raw gi muy raw awliyaa yi ci ñeneen ñi te bu ñu waxee loolu nag du jàggi ne dañu ne wala kenn amul kenn dara ci yàlla déedéet waxuñu loolu suñ borom moom ak mayam ak sañ-sañam weesu na foofu kenn ku nekk mën na laa may loo xam ne du ko may sa morom tam lam lay may dalay doy sëkk itam waaye du tee nag mu am koo xam ne moo ko defal lii ci ab sañ-sañam ak ci nameelam loolu jotuwut ak dara beneen wàllu yàlla bu yàlla may dañ koy nangul nag dañ koy nangul waaye nañ xam nag kii ñu am ñun kan la te sëñ Fall daan wax naan nañ xam suñu waa ji kat nañ ko xam kon bu ñu xamee xasida nañ xam kan moo ko def ak lan la ci jublu gi nag weesu dara dimbaluñu rek dimbaluñu képp àdduna ak àllaaxira la ci jublu képp kon nañ góorgóorluwaat baax ci xasida yi ni ma ko waxee moo ñu ci njëlbeen moom bu ñu fi doon fanaan du jeex dañ ci mën a wax liñ xam rek ak néew bàyyi keneen wax leneen waaye xasida moom njariñul xasida ci jaam bi ci jullit bi ci taalibe yow taalibe bi yëmul fen kon nañ ci góorgóorlu baax góorgóorlu nag mooy yoon wi dara jiitu ko ci am pas-pas di ko jàng te yàlla rek tax am pas-pas di ko teral te yàlla rek tax am pas-pas nag bañ ko boole dara lu dul noonu xasida boo ko jàng war ngaa góorgóorlu bu baax ba ku la gis xam ne kii ab jullit la kii ab taalibe la loolu nag comportement lay doon ak jikko ak melokaan wax damay wax ne murid bu nekk war ngaa góorgóorlu ba doon ambassadeur yow ci sa bopp
ambassadeur Sëñ Tuubaa ku la gis avant nga koy wax dara apparence bi rek dana ko wan ne yow ab jullit nga apparence bi dana ko wan ne yow ab taalibi nga ci saw melokaan ci saw doxiin ci saw waxiin ci ña ngay àndal ndax ñun loolu rek lañ mën a fay Sëñ Tuubaa mënuñu ko fay leneen fexe ba ku ñu gis rek xemeem Sëñ Tuubaa képp lañ ko mën a fayee ndax taraangaam yeeg mbir yi ko suñu borom defal moom am na ba noppi du dog mukk taraanga yi suñu borom defal Sëñ Tuubaa du dog mukk buñ ko bàyyi woon ñun ñëpp doon leneen moo xam juif nga doon wala chrétien yaa xam loo doon buñ ko bàyyi woon ñun ñëpp murid yi buñ bàyyi woon Sëñ Tuubaa ñun ñëpp dara du ko wàññi karramani fii mawdihi wa baladi mukarrimun bil amni safa xalidi akramani rahmanu bi ikraman kafa kulliyatihi durra wa faydi kafa akramtani ikram ma sha faal kooku nag moo gën a garaaw moom li ma doon wax rek mooy Sëñ Tuubaa bu ñu ko jariñ dara sagal ko rek lañ mën sagal ko rek lañ mën sagal ko suñu jëmm suñu waxin suñu doxin damay wax ne Sëñ Tuubaa amul moroom dëgg la lu baax la waaye la ëpp solo mooy ku la gis ne xam ne Sëñ Tuubaa amul moroom kooku rek la nekk ñun ñëpp koo xam ne moom boroomam rek la woon la taloon yéen du rek la taloon ñu nit war nañoo def noonu Sëñ Tuubaa góorgóorlu baax ci lu baax góorgóorlu baax ci lu baax te di ko def te di ko sellal rafetlu suñu taalibe bañ ko yemale dara ak taalibe rek du dara lu bëgg lu baax bañ lu bon képp bëgg lu baax fu ñu def lu baax ku la fa xool gis la fa fu ñu defee ab safaan ku la fa xool wala sax bu naree wax ne fekkat na nga fa def safar nangam kada nag moom te xam la daan kooku du dem foofu moom wër na ko taalibe suñu dem foofu te loolu xam nga ne ñun ñëpp xam nañ ne jamono ji ni mel ni mu yàqoo li nuru dara te dara mbooloo yi jóg kenn ku nekk jaxasoo bi bari lool góor ak jigéen fii te boo fa jógee loolu nag dañ ci yeewu ñun ñëpp xasida am na noo xam ne boo nu melee wëlbatiwaat di ko jàngaat la yonent wax la ñu waxoon ci alxuraan rek da ngay jàng alxuraan fekk alxuraan lañ rëbb yow ndax boo di xasida lu ci ëpp ci alxuraan la ko suñ bi tëggi lu ci baree ba ci ay alxuraan la ko tëggi kon mooy alxuraan xasida yu bëri wallaahu waxaani abisun boo ko jëlee mooy wallaahu yaxsimuka mina naas wa kaana xaqan gis nga ko kon booy jàng xasida boo amee pas-pas yaa ngi jàng alxuraan rek doo ci bool lu ci bokkut kon nañ góorgóorlu lu baax loolu rek lañ mën a sagal sëñ bi góorgóorlu lu baax bëgg lu baax te bañ lu bañ la ma wax ni tàngee sëñ bi kenn mënu ci dara am na ba noppi akramtani jooju ma doon wax ikraam ma sha faal wa kullu ma aratuhum min kan faal suñu borom teraanga teral ma teraanga joo xam ne kem teraangal joo xam ne lu ko neex kooka lu ko neex def lu ko neex def teraanga joo xam ne kookee suñu borom teral lu ko neex def amatul lu ñu koy topp kullu ma aratu min kan faal lépp lu ma bëgg suñu borom rek suñu borom def na ko waaw kooku lu ñu ko mënal ñun lu ñu ko mën a jariñ koo xam ne nee na tukki bi gis ne tukki bi ni mu mettee tukki bi géej gi juróom-ñett ñu manqué tuuti nattu bu ne mu daj ko fa coono bu ne mu daj ko fa ba ci weeru koor bi am na ci ko weer woo xam ne amutul lu mu dogoo xobi garab laa wat di ko muucu ndox mi mu jàll mu continué ba suwaati waaye lu coono bu nit di xalaat ci àdduna rek suñ bi dañ na ko foofu boo xalaat rek boo xalaat rek suñ bi dañ na ko foofu te nee na tukki bi yokku ma dara
sëñ Basiru mooy nettali nee na xam ne bis may waxtaan ak moom nee na sëñ bi ne ko alhamdulillah masdatu yowman bi ma wajaba bihi l imaanu walam asdad taxafuzan min alwaraci wala xayran wala xubban fi lxayri wala qiyaman bil ibadaati munzu kulliftu ila al aan sëñ bi ne Sëñ Tuubaa ko wax loolu ne ko tukki bii li muy metti metti li muy rëy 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 dolli ko mu ci dara lu nit war a gëm lu gëm yàlla ci war a yokkoo ndax moom fekk na ma gëm sama gëm yàlla dëgër lool ba mu mënta yokkoti amul muy du yokk du wàññi ko yokku ma ci ak sàmm sama diggante ak sama borom yokku ma ci bëgg lu baax dafa ma fekkoon fa la ma bàyyi ci bëgg lu baax yokku de sama jaamu yàlla wala xëyamun fi bil ibadaati na ma daan jaamoo yàlla avant ma dem ci géej gi ba ma demee yokku ma ko ndax mënee su ko weesu nee na sëñ Basiru ne ko ah waaw kon Mbàkke loolu doon la ko ci tukki bi masdat bihi bil ghaybati isan loolu doole ko ci tukki bi nee na sëñ bi daal di muuñ ne ko nag waaw doole ko naa ci lu bari nag isdatu kathiran minhu al maarifatu billahi al wusul ila llahi wal yaqinu bi maratibihi wal mawaahibu laa tatanaha dellu ko mu ci dara waaye ne dellu ko naa ci ñi ma la limal moom muy dëgg xam yàlla xam naa ci yàlla bu wér xam naa ci àgg ci yàlla bu wér dellu ko naa ci àgg ci yàlla bu wér kenn doxul sama diggante ak moom dellu ko naa ci itam xam kan mooy suñu borom ak ay darajee suñu borom mooy kan suñu borom mooy kan dolli ko naa ci tamit may yoo xam ne du jeex mukk ci bi laa yombi dem ay may yoo xam ne du jeex mukk bi laa yombi dem kon mooy li may del li may waxal leen di wax rek mooy suñ mu ñu ko jariñ dara boo amee may yu dul jeex keneen lu mu lay defal te yi liggéey yi nañ xam ne Sëñ Tuubaa liggéey yi ñu koy wooteel mu di ci def seenu ñaq nañ xam ne loolu suñ dimbal la bu ñu ko defutoon ay malaayka yi ñëw wala yeneen mbindeef ñëw defal ko Sëñ Tuubaa loolu na leer suñ borom ñaan na suñ borom te suñ borom may na ko ba noppi suñu taxaa ne suñ borom Sëñ Tuubaa ñaan na borom te jubóo na ci ak borom moom comme la mu bëgg bu ñu ko defut ñeneen ñëw defal def ko rek Cheikh Rafal nag daane wax ne te ngeen cee jàpp loo xam ne boo jàppee mu dem bu jàppul mu dem da nga ci jàpp mu dem mën na yaa nga ca te doo ci dara yoonu suñ Bàmba yi kat day dem lay sa ndam di sa bu sag jàpp ci boo jàppee dana dem bu jàpp dana dem kon jàpp ci mu mel ne yaa ngi ci nekk tolloo ci dara kooku mooy Sëñ Tuubaa dañ ko xamat baax te fonk xasida yi bu moom du jeex ni nga ko waxoon rek waaw nañ góorgóorlu baax te jàpp ko dëggan ci góorgóorlu waaw nañ ci góorgóorlu baax loo xam ne mën naa àggale ci yàlla mën naa amal ngërëm mën naa may ngërëmal yàlla ci lu kenn di dox sa diggante ak moom kooku du caaxaan waaw moo wax tuwasilu aqlaami ilallaahi aabidan bila xalwatin walahu abqa kama agna mu njëkki gars yi dañu daan wut sëriñ tarxiya sëriñ tarbiya di ko ñu ngi laa àgg ci yàlla waaye neen sama xasida yi boo ko jàppee te sellal ko na nga ko war a jàppe lépp sëriñ daan def ci yow mën na ko def ci yow tuwasilu aqlaami ilallaahi aabidan waaye nag ilallaahi aabidan nañ ci góorgóorlu na ànd ak jaamu yàlla aabidan ji ñu bari dañ koy fàtte waaw tuwasilu aqlaami ilallaahi aabidan nañ ci góorgóorlu baax aabidan ji lu am solo la ndax suñu borom a ko wax wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduun suñu borom bindu ñu lu ñu jaamu ko kon leneen lu ñu def nañ ci boole jaamu yàlla te jaamu yàlla lépp lu ñu defal Sëñ Tuubaa jaamu yàlla sama jiitu loolu moom nañ ko xam ne ñëpp bu ndax suñu bopp waaw li xew léegi lu xew ñu ne lii ci Bàmba ji la amul garaaw amul solo di bokk ci yaa ko def yaa koy def muy sa definu bopp waaye lay Sëñ Tuubaa bëgg mooy lu baax la mu digle mooy lu baax la muy tere mooy safaan ba kon leneen lu ci waaye def ngir bëgg lu yomb ci yow te naan ci Bàmba ji la sa yëf bopp la
dañ ko bàyyi xel bu baax te loolu ñun ñëpp teg nañ seen bët moo fees àdduna bi noonu neex mel noonu neex solo noonu neex waxee noonu neex watoo ku la neex ngi àndal ku la neex fanaan te naan Sëñ Tuubaa laa yaakaar yaa ngi nax sa bopp dañu waxante dëgg kat yaa ngi nax sa bopp Sëñ Tuubaa kenn mënu koo nax Sëñ Tuubaa daa am noo war a mel maa ngi dégg naa Sëriñ Moustapha Lo nettali na am na bis mu woote ci Jolof waaw wax li muy wax ba nëpp ba ñëpp jóg dem mu woowaat leen neen baa bokk leen ci ñàkk sama dara ñu ne ko fas ñu ko yéene Mbàkke de mu ne xam ngeen lu yàq sama dara mooy jóg toog fi man bu jóge fa ëllëg ñu def ab sawaan di la fa seen ma yàq sama dara kon dañ mooy too yàq dara Sëñ Tuubaa xam nañ góorgóorlu baax du jeex waaw ñu nekkoon bu yàlla du jeex ñu ngi ñaan baax ñu ngi ñaan yàlla baax ci barkeb Sëñ Tuubaa teewukaat yu bare borom defal ñu tawfeex xaraf fu ñu fi jàng rek suñu borom moom moo xam dayu xaraf ba mu defal ñu la gën ci ñun ci barkeb Sëñ Tuubaa ndax attan lépp ki ñu gën a sonal di saytaane dox suñu diggante mën a dox suñu diggante suñu borom ak lu baax booy jàng xasida ko sell da koy dàq loolu rek jar na jàng xasida ndax saytaane lu waaye yàqule adduna ak alaaxira moo la ko yàqal kon koy dox seen diggante ak moom amoo fayam te xasida mën naa dox diggante ak jaam bi ak saytaane isa katabtu aw xaraxtu xarwala iblisu fawran muhammad taqawala loolu rek lay na sëkk booy jàng xasida iblis tegoon sa wet booy tàmbali rek bismillahi yan mawluhay bila mannaahi wala ntahay mu jóg dem ba koro nga def wala moo xam kañ lay ñëwaat comme kuy dox sa diggante ak moom te kooku suñu borom may ko kàttan goo xam ne mën naa dox ci diggante yàpp nit ki ak deretam moom seytaane kon nit ku koy tëj bëriwut mën a tëj seytaane bëriwut kon nag nañ góorgóorlu baax lay dox seen diggante ak seytaane nañ ci góorgóorlu te xasida mën naa dox seen diggante ak seytaane lay mayee ngërëmal yàlla xasida mën na ko boo déggee Sëñ Tuubaa yoo xam ne ngërëm yàlla yëpp daf ma jóg ci côté bu nekk su ma xoolee nii ngërëmal yàlla laa gis su ma gestoo ngërëmal yàlla laa gis su ma gestoo ndeyjoor ngërëmal yàlla laa gis càmmooñ ngërëmal yàlla laa gis teen asamaan ngërëmal yàlla laa gis sëgg suuf ngërëmal yàlla laa gis ya umuni riwaanu min kulli wijhatin salaax bi fadlillaahi ci la nekk ya umuni riwaanu min kulli wijhatin te ngërëmal yàlla loolu noonu ko sëriñ bi amee nit ki jàng xasida te ko teewloo di sellal xolam rafetal yéeneem ngërëmal yàlla yooyu mën na koo am ci loolu te xam ngërëmal yàlla moo dàq mooy lépp nag ngërëmal yàlla moo dàq sax dugg àjjana kon lépp lu koy maye nit ki war na caa góorgóorlu lépp luy maye ngërëmal yàlla góorgóorlu kon nañ ci góorgóorlu bu baax moom daal lañ ko gën a jàpp gën ko fonk gën ko bañ a booleeg dara yàlla ci yàlla defal tawfiq ci barke Sëñ Tuubaa jàng xasida yi ndax si xasida bu ñu koy def bu ko sëñ bi def ngir ñu jàng ko tax waaye wax ñoo ngeen teg ko ci gaal rek di ko kii kon ñi nga xam ne ñooy jàng xasida yi ñu leen sant baax waaw ñu leen ñaan yàlla baax ngir gën leen defal tawfiq ci xasida yi na ngeen xam ne mooy lépp da ngeen ci góorgóorlu gën ko sellal rek bañ ko jaxas ak dara nanguwul njaxas mooy nga toog ci tànt wala toog ci néeg wala ci mbaar jàng xasida bu njëriñ ñëpp daw nga jóge fa def leneen boo koy def xasida nga lay rëbb te bis dana ñëw nga xam ne xasida nga lay rëbb kon nañ ci góorgóorlu bu baax lépp ngi ci lépp lu baax rek mi ngi ci xasida yi mi ngi ci Sëñ Tuubaa lu baax lépp ngi ci Sëñ Tuubaa lu baax loo xalaat rek mi ngi ci Sëñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa li moom ci lu baax lépp mi ngi ci xasida yi kon nañ ci góorgóorlu mooy lépp ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñaan yàlla ñu def ko ay bare te sëñ bi nanguñu lépp nag ñu ñaan yàlla kenn bañ a manqué gudd fan gu ànd ko wér lool ñu doon taalibe Sëñ Tuubaa nag Sëñ Tuubaa nangu seen taalibe waaw ci barkeb Sëñ Tuubaa jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu